Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin. Sayyidina wa maulana Muhammadin al-makin. Wa alihi wa sahbihi al-ghuril mayamin. Wa ala khayri khadimihi dhil hablil matin. wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmiddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, di ñaan yàlla sunu kàddu fekk ñépp ci jàmm, ñépp am jàmm, sunu borom boole nu dimbali. Ginnaaw loolu noo ngi dellu siwaat ci yóbbal bi nin koy baaxoo léeg-léeg aljumaa ci waxtu wi. sunu yóbbalub tey nag dëppoo ak fan yoo xam ni ay fan la yoo xam ni taarixul islaam du ko fàtte, ndax xew-xew bu rëy bu ci xewoon. muy bis boo xam ni da cee sahiidoon, muy da cee wàccoon ab liggéey te ay noon rey ko. nit ku màgg a màgg bokk ci góori yàlla yi gën a mag ci taarixul islaam, bokk ci ñi gën a màgg, ñi nga xam ni kenn gënu leen a def seen warteef la leen waroon, seen dawru kenn gënu leen koo rafetal. bokkan ci ñi gën a rafetle ay xalaat, gën koo dëgërle ci góor ñu mag ñuñ taarixul islaam. kooka mooy sayduna Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu, nga xam ni ci fan yii lañu ko reyoon ca madinatul munawwara, 20 fan ak juróom benn ci zilhijja, nga xam ni suba ak jàmm insha allahu mooy dëppoo ak bis booba. 20 fan ak juróom benn ci weeru Tabaski atum 23 ci gàddaay gi, tolloo ak juróom benn téeméeri at ak ñeent fukk ak ñeent ci juddug Isaa. bala noo ñëw ci xew-xew boobu di sahid gi sayduna Umar sahidoon, nu fàttali sayduna Umar, ndax moom ak dundam yàlla na ci nun jullit ñi nu di ko jàngalante ci sunu diggante, dëgg-dëggi jàngalante ak a fàttalente. ndax bu nu ko seetantalee dëgg-dëgg, sayduna Umar dafa nekkoon royuwaay ci ñeme akuk maandu akuk yawute, doon royuwaay ci ñàkk a nelaw guddi ndax ak càmmuteefam, doon royuwaay ci dëddu àdduna mi nga xam ni day jeex, doon royuwaay ci dund gu ñagas, dund gu mettee metti, ndax rekk ñamu jaboote egg fa ñu jëm ci lu baax, ba tax rekk
muy dund gu metti googu. mu nekkan koo xam ni daawul gënale woy woomal ya ak woy ñàkk ya, mbaa muy woyofal menn mbir ndax la mu doon mbiri ay gone walla mu di ko woyofal ndax mbiru ay mag. ñépp lay yemale, kenn ku nekk muy sàmmwante ak xàqam. ba tax na kon war na te yay ci képp ku ñuy sàmmloo dara mu teg ci kanamam dunduk Seydina Umar, di ko settantal, di ko jàngat, def ko muy roy waayam, ndax lu mu itte woo woon aw nitam ña mu jaboote. kon ku cay xool def ko muy ab làmpam boo xam ni da cay niit ay atteem, aw doxinam digganteem ak nit ñi. su boobaa rekk yoon wa mu leen di jiitee dara du ca lëndëm, dara du ca lënt. ku jàng taarixul islaam tàmbulee ca kaw ba ci suuf dana xam ni jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jamonoy xulafaa ur rashidin al arbaa ridwanullahi alayhim ajmain, danga xam ni jenn jamono melu na. jamonoy ñeme, jamonoy mbañum rus, jamonoy dëggal, jamonoy maandu, di yemale la nga war a yemale te yàlla tax, jamonoy matal kóllëre sëkk ak fegu ci lu saw yoon nekkut, alali jàmbur yaag ya ca des. ku ko jàng dëgg-dëgg da nga xam ni seen jamono ja wuute na ak yeneeni jamono. da nga xam ni seen gouvernement ya ñoo gën a féete kaw ci mbooleem gouvernement yi ci àddina yépp. gouvernement yoo xam ni nañu doon sàmme seenu njaboot, daan leen ni jubale, di leen gindile, di leen ni gindee, di leen sellal jëme ci tedd ngay jikko, musta feeñ ci jamono judul seen jamono ja ridwanullahi alayhim ajmain. kan mooy Umar ibnul Xataab? mooy Umar ibnul Xataab doomi Nufayl, doomi Ali ibnu Abdul Uzza ibnu Rayah ibnu Abdullah ibnu Razah ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Xaalib al-Ghurashi al-Adawi. ñu daan ko dàkkentale Abi Hafs. mu daje ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen juróom ñaareeli maam ci ak mbokk. yaayam di Xantama bintu Hisham bun Muxira bun Abdillah bun Amr bun Maxzum. Seydina Umar mu ngi gane àddina ginnaaw xew-xew bi ñuy wax xarbul fijaar, ginnaaw ñeenti at, atum juróomi téeméer juróom-ñett fukk ak benn ci juddug Isa, tolloo ak atum fukk ak ñett ci juddig yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi. Umar ibnul Xataab laata muy ñëw ci lislaam mu nekkan boroom teraanga ca mbooloo ma mu nekkan, daan dund ak ñoom ñuy waa Xuraysh. Sidna Umar mbooloo moom mi defoon ko muy az-Zafir, li ñuy wax ambassadeur. mu nekkan ndaw li nga xam ni
moom lañu daa yabal ci diggante bi ñaari giir yi bu ca ab xeex wara am. nan la Seydina Omar meloon? Seydina Omar am njool la woon, doon ko am yaram, di ku leel bopp, weexoon aw yaram, mbaa ñu ni daa xeesaay bu jëm ci xaw a weex rekk. sikkim ba guddoon lool, mu doon ku gaaw ab dox, doon boroomu càmmoñ, maanaam càmmoñ ba jubu woon na ko. ana nan la jébbuloo? naa ñu fi ci atum juróom benn ca nubuwa ga, fekk booba mu am 20 fukki at ak juróom benn la ñëw ci lislaam. jële nañ ci Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ni Omar ibnu al-Khattab bi muy jébbulu daa fekk lislaam doon fanweeri nit ak juróom ñeent, mu ñëw mottali 4 fukk ya, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko ñaan boroomam di wax naa allahumma a'izz al islaama bi ahabbi haadayni rajulayn ilayka bi Amr ibn Hisham aw bi Amr ibn al-Khattab, wa kaan ahabbahuma ilayhi Umar ibn al-Khattab. nee na yonent bi dalaa ñaan sunu boroom naan ko teraleel lislaam ki nga gën a bëgg ci ñaari gaay yi di Amr ibn Hisham ki ñu doon wax Abu Jahlin, wala Umar ibn al-Khattab, waaye yal nanga ko def muy ki la gënal ci ñoom. te moom yonent bi ka ko gënaloon mooy Umar ibn al-Khattab. jële nañ ci Usaamatu ibn Zaydin, mu jële ci baayam, mu jële ci maamam, mu ni Umar ibn al-Khattab da leen noon ndax bëgg ngeen ma nettali leen ni ma jébbuloo? ñu ne ko kay. mu ni leen daa am bis bu tàng ak njolloor may dox ci mbeddi Makkatul Mukarrama, daje ak benn waay ci Bani Zahra. mu ni ma foo jëm yow Omar ibnul Xataab? nee na ma ni ko dama bëgg a rey Muhammad. waa ji ni ko duma la tegtal, xanaa duma la tegtal lu gën diw ay yow Omar. ni ko loola mooy sa mbokk, sa rakk ju jigéen ak sab goro jébbulu nañ, jàdd nañu yoon rekk, te mooy dugg nañ ci lislaam. Sidna Omar nee na ma daldi profitoo jawali ca kër jigéenam boobii di Fatimatu bintul Xataab. ne ba ma demee ma fekk leen fa saxaaba bu mag ba Xabaab ibnul Arata, ñu yor alquran di ko jàng. mu fëgg buntu ba ñu xamee ni man la, ñu nëbb lañu doon jànge. Umar ibnul Xataab dal di dóor, nee na dóor yu metti Xabaab ibnul Arata, dóor itam rakkam ju jigéen jooji. nee na waaye ma dal di xalaat ni dama leen a war a déglu ba xam li ñuy wax lu mu doon. mu dal di laaj jigéenam ba téere ba, mu dal di gàntal ni ko téere bi laa yamassuhu illa al mutahharuun, te yow laaboo. waaye nag mu fitnaal ko ca ba mu xaw a sonn lool, mu mujj ko jébbal. Omar nee na ma jàng bismillahi rahmaani rahim. saa bu ma rombee baatu rahmaani rahim dal di tiit, ma mujj sànni téere ba. ba samam xel dellusee
ma xalaataat daldi jàngaat sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. waaye saa bu ma rombee aw tur ci tur yàlla yi rekk ma yëg tiitaange ci sama xol di xalaat ba ni ma yegge ci aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi ba ni ma jànge in kuntum mu'minin ne rekk ca laa wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. ma dal di génn mbooloo ma ñuy kàbbar di la wax laa ilaha illa allah allahu akbar ndax dégg gi ñu dégg ci man baat yi ñu am mbégte lool naan ma bégal yow doomi xataab ndax dégg nañ ci fan yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi muy wax ni altene ji nu weesu muy ñaan sunu boroom naan ko allahumma a'izz al islaama bi ahabbi rajulayn ilayka imma amr ibn al hisham wa imma amr ibn al xataab. ibnu asakir moo nettali lool. Omar nee na ba ñu xamee ni dëggal naa ca lañu ma tegtal daarul arxam ibnu abil arxam fa yonent bi nekk ne ma dal di jawali foofa. ba ma demee bay fëgg bunt ba kenn ci ñoom ñimewula ubbi yonent bi ni leen ubbil leen ko bunt bi bu dee suñ boroom daa namm ci moom aw yiw dana ko gindi. ñu daldi ubbi ne ñaari gaay jàpp ci samay përëg wala samay wagg ba diij ma fa kanam yonent bi ma ni ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullah. ne julli ñi daldi kàbbar di ko wax ca kaw ba waa Màkka ñépp di ko dégg. ba ñu yëgee ni jébbalu naa waaye ma gis ni képp ku masa jébbalu dañ ko daa fitnaal di ko dóor te ma bëgg lépp lu masa dal ab jullit dal ma. ibnu Mas'ud nee na Suhayb Rumi nee na ba Omar ibnul Xataab jébbaloo la lislaam feeñ. ibnu Mas'ud nee na ba Omar ibnul Xataab jébbaloo lan am taraanga ju fes. Muhammad ibnu Saïd nee na mësunoo julli jàkkaarloo ak kaaba gi lu dul ba Omar ibnul Xataab jébbaloo ñu ñëw ci xaajum ñaareel bi.